na cokk yi nag wax dëgg yàlla moo tax annonce bi ma def ko annonce bu neex wat na cokk yi ba cokk yi set wecc mën ngaa tim seetu bii ne ci kanam di gis oto yi ci ginnaaw du la déranger mi ngi nii set wecc la def set wecc propre wat ba mu set wecc pellaata bu neex mi ngi nii ma jàkkaar lool du ma fen ci lëf bii mu juutal taat yi bii vidéo la waaw vidéo bi nag day twerk texto boobu noonu twerk mi ngi twerk day simeeku ba set nag waaye ñëw na toog na ŋaayi na data bi làmb na ween yi bii nag mi ngi baaraam waaw bii mi ngi commencé di baaraam boppam làmb na ween yi commencé na di baaraam waaw mi ngi nii daal data bu neex la yor nag bu set wecc fii mi ngi toog di sangu mi ngi toog di sangu waaw taat yaa ngi génn waaw léegi kooku moom mooy Eva ba ku ko xam nee leen ko mu wooma ci sama numéro waaw sama numéro yéen ñëpp ko am incha allah balaa ci kanam nii léegi dañuy jàll ci beneen cas bi mu dëkk fu beeg yooyu waaw loo ñu mën a nettali mu gaaw coon daf ne la dalay la woon 2015 2016 ñuy génn mu waxal ma wóolul ma boppam ma jël sama numéro papa jox ko sama numéro yaay coon di jox ko sama yaay waaw ba sama yaay bëgg ko waaw ñuy am ay problème yu sew waaw coon bu bëggee ci yow bu bëggee nga defaral ko dara daf lay bousculer naan nit ki soo ko bëggee daf lay jaral di def ay affaire am xam nga coon yi muy def rek di la mettre la pression waaw ba nga séddee léegi nag su paree loolu lay jël di ko exploiter contre yow soo ko bàyyee ok yow Maroc nga nekk te man am naa droit bàyyi ko ndax moom fii lañuy génn ñu am problème bu ndaw ci même pas une semaine mu dugal benn photo boo ma xale bu jigéen bu tudd Ami Xulle mooy ex jabaram mu ne ma kii laay takk ma ne ko baax na waaw mu takk ko même pas am ak moom doom bu góor divorcé ak moom ñëwaat ci messenger bi naa ma waaji ndaw si damaa liggéeyoon metewaat yow nag man Adamo naka la coon di ñëwee di ji nit ki ay yu kenn xamul te yow man musumaa gis xamul ci lu ma nekk waaw du un bu ma ko lekkal du matériel bu ma jox du Adamo versus the people. dal na ma maa ngi tuub tey jéggalu nga baal ma rek ngir jëmi rasulillah jéggalu ma musuma dal te dootuma dalati ilaa yow mi diin ok baax na jërëjëf góor la nag góor la quoi mais bu jéggaloo nii nañ ko jéggal waaw comme que am na sañ-sañu dugg wax xam nga li ma la wax am na sañ-sañu dugg wax expliquer baalu ak amul benn problème nan ko jéggal te yàlla tax comprendre nga àdduna amul solo day liggéey fu nit ñi ñëpp ràññee mu nekk fu siiw waaw mais dafa am yoo xamante si nii gars yi dafa am yoo xam ne faaw ñu koy moytandiku xam ma dindi photo ok dafa am yoo xam ne faaw ñu koy moytandiku waaw daa am yoo xam ne nii rafetul faaw ñu ciy bàyyi xel di koy moytandiku bu baax a baax yaa ngi dégg parce que àdduna amul solo man góor laa man tamit comprendre nga te dama koy comprendre ok am na loo xamante si nii faaw nga ciy bàyyi xel bu baax xam ne dafa am foo bokk dafa am foo bokk dafa am foo xamante si nii waaw léegi nag rafetul quoi waaw léegi nag dañuy jàll ndeysaan dama koo xaw a yërëm nag boo xoolee sax damaa xaw a soke barki Serigne Babacar Adamo again. du responsable ko li nga def du yëfu nit doomu jullit du def lii doomu jullit du saam ay awraam waaye sa koyu doom nga koy analyser ba ciy sentir sa bopp nan nii te buy wax nag maire bi ku bon ay saf nii lañ def loxo bi mel nit ku xiif waaye yow yaayu tafi nag am na lu may seet vocal la ma yónnee tey tafi am na lu may seet mais maire bi du responsable mais tu es bête là mais toi là ay xeer ñoo nekk sa bopp bi non yow doo exemple tu es malade nan la yaay di waxee noonu mais yaay warut a waxee noonu c'est honte on est à 1700 personnes Facebook 1500 ñu ngi fay waaj a yegg ci kii bi léegi nag gars yi
damay avancer mais bii may waxaat moom damaa bëgg ngeen enregistrer ma ko ngeen yónnee ma ko lii may wax nii yónnee leen ma ko sama WhatsApp après ma doog a ñëw ci cas bi. Adamo again, hahaha. booy tel dañoo bëgg nday tàdde. waaye lii dafa doy waar. xoolal booy bi weet yi moom li mu sol nii xam nga wàcce lii da koo def extra pour maanaam zi bi mën a wàcc ci weet yi waaye xool leen lii mais booy yi dañuy font